nit ci boppam. yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waaw xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg indi moom e yettode muɗum en mbi monsieur le président Khalifa Sall tan Elibana Moussa Samba Elibana Moussa Deci Elibana Moussa so tawi Fouta wiyama Fouta fecci Fouta ñañño seddo Fouta Elibana Moussa ak lamtoro gueɗe lamtoro gueɗe ak farma walalde ño seddo Fouta ñu def tooro ñu def suska ñu def halayɓe ñu def manam laaw ñu def yillaɓe ñu def manam damga ñu def boose gox yu bari ñu juróom-ñeenti gox yi nga xam ne farma walalde ak élevé ta lamtoro Elibana Moussa ñoo ko séddoo yow moom bu ñu la nee Salla xam na ne buur nga xam na ne danga doon nekk buur même boo jàngul alxuraan boo jàngul tubaab xam na ne am nga walla si lu nekk ci Sénégal originaire du Sénégal boo dëkkee Waalo boo dëkkee Jolof boo dëkkee Kaolack fépp fi nga mën a dëkk ci Sénégal am nga ci wàll ñëw nga ci dëkk fii sa dëkk la fii mooy dëkk Abdou Salam Ndiaye ci kër gi la bari ko seen ñaari maam ñoo ko fii mooy dëkk Issa Ndiaye fii mooy dëkk Mamadou Issa Ndiaye ñoom ñëpp xam nga leen xam ñu la Foutangue Sall xam nga ko njabootam mu ngi fi ay doomam ñu ngi fi non léegi da nga ñëw ci sa dëkk léegi nag lu ñu bugg a wax li wolof Njaay wax lu duuf ci nag bi du mu la xëcc ci cin bi léegi nag ñu jox maanaam borom dëkk bi ñi ñëpp ay njabootu Foutangue lañu nuyu leen wallahi ñoom ñëpp ci lañ bokk wallahi wallahi kii doomam bu góor la doomu Foutangue bu góor la. ah lii la. waay waay. c'est vrai moo tax mi ngi nuroog alal. fii moom am nga fii wàll. am nga fii wàll. am nga wàll ci Fouta mais ci dëkk bi am nga fii wàll. Abdou Salam Ndiaye Issa Ndiaye Mamadou Issa Samba Jéemodi Buubu Samba min mbima bisimilla bu ñu la wax nag loolu kaddu la rek même yow mun nga fii wax bisimilla mun nga dalal fii nit
fii sa kër la Ahmad Seydi mi Tanafra Abdoulaye Thierno Mamoudou Hamidine Ibra Seydi Hamme Birane Issa Demba Gallo Gaynako Sadiga Bonowal Makam Pullo Joom Nayi Pullo Feri Bakulo Tellima Gawdal Kooli Joom Juɗe e defte alluje mbimi nde tawi ko Oumar noddi Fouta fof holno Madinaɓe cowi ko Alpha Abdoulaye Thierno Mamoudou Hamidine Ibra Seydi Hamme Birane Issa Demba Gallo Gaynako Sadiga Bonowal o jibini Mamadou Alpha Abdoulaye Thierno Mamoudou Hamidine on jibini Amadou Mamadou Alpha Abdoulaye Thierno Mamoudou on jibini Seydi jibini Amadou Seydi yummako noon wiyete ko Mariam Baba Dieynaba Amadou Mariam Baba Dieynaba to galle Cirguel hol jeewo makko Dieynabou Sewdatu Takko Kumba Kole Rakitelli hol jeewo makko Dieynaba Mamadou Abbas Mamoudou Hamidine Ibra Seydi Hamme Birane Issa Demba Gallo Gaynako Sadiga Bonowal kii mooy kër baa ngi ni borom dikk baa ngi ni borom dikk baa ngi ñëw nga ci borom dikk de tu as passé par la porte mais pas par la fenêtre mais xaw ma ku la jubal fii waaye ku la jubal de mun na tegtal nit mun na tegtal nit léegi nag kii mbokkam la ñoo bokk bu ñu séddoo ñoom ñooy séddoo ñoom ñooy bokk léegi nag kii nag mooy représentant chef du village bi Malick Yaya Baba Abdoul Maylam Boubou Samba Sidi Malick Yaya Baba Kudi Rabi Kudi Birane Boubou Kudi Seya Ben Ali Abdoulaye Tombol Birane bisimilla ma gorko toroɗo joom duɗe defte alluji bisimilla ma remna rakka fandina joom dalilu mo adda e namdal holko mbiɗa wolof bi nag kam nga ne rek wolof tugalor sénégalais nag dafa neex a waxal parce que dafa gaaw a nan la mu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ñu ngi lay wax bisimilla fii ci dëkk bi ci turu Thierno Amadou Seydi Ndiaye ci turu chef de village bi Abou Mamadou Ndiaye ñëw nga fii ci sa kër tey dafa mel na yaa ngi jóge sa kër nga ñëw ci sa kër Grand Yoff mu ne seen ñaari waajur ñu ne seen ñaari buntu kër yi nu ñu mel ak fi nga jógee ak fi nga jëm noonu rek lu mel mu ne ci sa buntu kër rek nga jógee nga dugg ci pa alma pa alma pa alma ak yëru buddi sal pa alma waaw yëru buddi sal pa alma o yi loolu moo tegtal ñëw nga fii si kër da nga ñëw fii ci sa famille nit nag bu ñëwee ci këram yaakaar naa ne gën du ko xañ añ fii de kenn du la fi xañ añ boo fi añee da nga reer da ngay muccaatu boo muccaatee ba pare maa war fruit da ngay def fruit loolu moo tegtal da nga ñëw sa kër fii fi nga ñëw mu ne ñaar yëpp mu ngi fi ñaan baa ngi fi ay carte ñu ngi fi yëpp danga fi am fi politicien nag ñaan la gën a bëgg ak carte loolu nag lépp danga fi am incha allah rek mu ne mu gàttal fi rek mu bañ a guddi bu amee keneen ku koy wax mu ñëw tamit wax ñu ne la bismillah nag yéen yëpp ak sa délégation góor ak jigéen mag ak ndaw. Fois de plus damay dalal le futur président du Sénégal Thile Boubacar.
mi haala e pulaar somi arti mi haala e tubankore. Thile Boubacar Salde, avant qu'il vienne ici, c'est un travailleur. C'est quelqu'un qui aime son pays, je le sais, parce que j'ai vu qu'il grave. C'est un homme de développement. Je suis sûr et certain, dès qu'il sera élu, le Sénégal sera bien en avance, ça je le sais. Parce que c'est quelqu'un qui aime son pays, c'est quelqu'un qui est engagé, c'est quelqu'un qui travaille nuit et jour pour le Sénégal. Donc le futur président de la République, M. Khalifa Sall, Medina ñu ngi lay dalal fii ñoo nga foo xamante ni ñëpp dañu la doon xaar fii. am na ay politiciens ñoo xamante ni nag ñu ngi fi romb chaque jour ñu leen dégg mais kuy taxaw pulaar dee na nit bët mën na gis loo xam ne ni bugg waaye tànk fu mu egg xamal ni xelam mu ngi fa. ñoo nga nag foo xamante ni ay gor ñoo fi nekk précisément nag soo ñëwee si dëkk Thierno Hamdou Bella ji dem xaw a Alpha Maam nga dal ci koo xamante ni aussi xam nga des fois nit da ngay ñëw ci dëkk sa njaati gi doon koo xamante ni tekkul dara ci dëkk bi mais sant yàlla da ngaa ñëw ci xol Médine ku ñëw ci kër gi da ngaa ñëw ci xol donc sama wax du bari man Abou laa tudd maa ngi sant gise Maaba la Sénégal ñun ñëpp xam nañu lu tax Sénégal nees mooy diggante voisinage diggante séeréer ak pël diggante tukkulóor ak séeréer yi diggante aussi sal ak maaw yi tey nag du ma la sant sal déedéet dama lay sant gise indi leen ma sama réew bi ma jokkoo sama kii waxtaan ci leen lii waay dara ñun ñoo la ko indil di la ko teral ñu lay wax encore une fois de plus bisimilah ma Seydou Sall parce que am na ku sant Sall su fekkee lekkul ñebe ñaari fan rek day feebar te yaa ngi ci tournée donc ñu indil la ñebe bi pour chaque jour nga mun a lekk nga mun a def campagne donc maa ngi yëpp di sant ñëpp. voilà nga dem Bousoore nga dem Bousoore ma jaganki dadaka hande o moɗon alaji hadiya mamoudou amadou elimane hamidine ibra seydi hamme birane issa demba galo gaynako sadige baɗowal makama fullo jomnayyi alaji sabbe alpha adama mamadou amadou elimane kine touré ko awɓe pehe holko mbiɗa o wi mune sant nañu yàlla sant nañu yonente bi sant nañu sababu bi la indi fi mooy Ama Seydi Ndiaye Seydi Thierno Ama Ndiaye mu ne seen xamante diggante maanaam le futur président Khalifa Sall ak Ama Seydi Ndiaye mu ne sa ñëw fii ci Medina ñu ne waa Medina yëpp ñu ngi ci kontaan ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla indi la fii ci jàmm nga nekk fii ci jàmm nga ñibbi ci jàmm nga fekk jàmm nga yàlla nekk la ci jàmm am na lu ñu la yoral de loolu nga bëgg loolu ngay wër ñu ngi lay ni ñu koy waxee ci wolof ñu ngi lay dénk nga gën a muñ kuy wut mbuur day muñ am na ku am danga ko bëgg nangu da ngay dimbali ci muñ boo muñee lépp lu baax dina ci fekk luñ la yoral le 25 février sunu carte min ngor dinañ la wotal nga toog ci seet bi. Donc, bonjour Monsieur le Président, bonjour
Bonjour, chers notables. Bonjour, chères autorités. Bonjour, chers publics. Je me nomme Thile Boubacar. Je suis le responsable des jeunes de Medina Ndiatbe. Je vais vous dire 2 mots, Monsieur le Président. Quand je vous regarde, je vois en vous Nelson Mandela. Sincèrement parlé. On dirait que vous avez eu le même parcours. Et Nelson Mandela aussi a été un homme courageux, un homme très engagé, un homme qui vivait pour le peuple et uniquement pour le peuple. Et je vous remercie de cet engagement que vous avez toujours honoré. Je n'ai pas eu la chance de vous rencontrer, mais j'ai toujours eu... J'étais attentionné. Vous étiez le maire de Dakar. Qui dit Dakar, dit Sénégal. Malgré tous les moyens et toutes les difficultés que vous avez à gérer, à rendre la capitale aussi belle, donc vous êtes un candidat potentiel. Deuxième chose, vous êtes patient. Un politicien doit toujours avoir la patience en soi et écouter le monde qui l'entoure. Vous êtes un politicien. Vous seul, vous ne pouvez pas être un politicien. Qu'est-ce que vous avez besoin de cela, de cette dame, de ce public, de cette jeunesse, de ces vieux. Avant mon passage, mon père avait dit on a besoin d'ouaou, on a besoin des cartes. Qui ont ces cartes-là? C'est ce public, c'est ces citoyens-là. Et vous êtes un de ces leaders qui a besoin de ces citoyens-là. Quand vous êtes un membre, il faut toujours faire un flashback de la société. Donc c'est très important, vous êtes patient et vous êtes engagé. Amaram Patiba disait, quand vous êtes accompagné par un soldat ou bien par une autre personnalité, vous marchez et vous tombez. S'il ne fait pas un flashback, il ne retourne pas vers toi. Si vous continuez votre sommet, vous êtes le responsable de ce qui arrivera. Je ne sais pas si vous m'avez compris. Merci. Donc, il faut toujours avoir un rétroviseur. Pour conduire, on a besoin d'un rétroviseur. Donc, vous aussi, un politicien a toujours besoin d'un rétroviseur. Et cet rétroviseur, qu'est-ce qu'on voit dedans? Stendhal disait le roman est un miroir qui se promène dans la société. Tantôt il reflète quoi? Sur des cieux, les difficultés de la société. Et toujours, si vous avez ce rétroviseur, vous allez voir les difficultés de la société. Absolument. Donc ce sont ces deux, en gros modo, ce sont ces deux mots. Donc, je vais entrer. Avant tout, nous, jeunesse de Medina Ndiatbe, nous souhaitons la bienvenue dans notre localité, plus particulièrement dans la commune de Medina Ndiatbe. Nous sollicitons auprès de vous, Monsieur le Président, une ambulance. Nous avons besoin des soins médicaux de bonne qualité. Nous n'avons pas d'ambulance. Et la commune, nous avons combien de villages dans cette commune? Nous avons 26 villages qui couvrent la commune. Donc nous avons besoin d'une ambulance. Ça c'est dans l'immédiat. Nous avons besoin d'une ambulance. Quand vous réalisez cet acte, vraiment vous mettez un acte de confiance. On a besoin d'une ambulance, Monsieur le Président. Et aussi l'emploi des jeunes. Regardez cette jeunesse. C'est l'avenir de demain. On a besoin
les jeunes gagnent quelque chose. Après les diplômes, nous ne faisons rien. Donc nous avons besoin de ce travail-là. La jeunesse, l'emploi des jeunes, quelle que soit la nature. Nous avons des jeunes diplômés, des jeunes engagés, dynamiques. Le GIE des femmes, elles ont besoin des finances, l'entrepreneuriat, des machines de transformation aussi. La jeunesse aussi a besoin de l'équipement sportif. Car le sport unit les jeunes et surtout hisse des liens car elle est la base de tout un développement. On ne peut pas développer sans la jeunesse. Un pays ne peut pas développer sans la jeunesse. La jeunesse est l'avenir de demain. Donc nous avons besoin d'un travail pour la jeunesse. En définitive, nous serons très honorés pour la réalisation de nos besoins, Monsieur le Président. La jeunesse ressent un immense plaisir et une joie pour vous aider et collaborer avec le Président. Veuillez recevoir l'expression de nos sentiments distingués. jiital ci nuyu bi suñu président di Thile Boubacar yàlla na ko yàlla guddal fanam lu mu woo tamit yàlla moo ko yàlla jox yàlla mi nga xam ni moo wax tuuti mulka man tashaa mooy joxe nguur ku mu bokk boo koy jël tamit nguur tamit kenn mënu ko dul yàlla lépp loo mën am ci nguur keneen di ko jël ñu ngi ko ñaan yàlla na ko yàlla jox barke Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy gërëm tamit di ñëwoon fii ci dëkk bi di ñëwoon fii ci kër bi kii sama morom la ñu ñoo duggandoo benn jour alquran sama xarit la sama morom la ñu ñoo dëkk man fii mooy sama kër dëkk bi nga wax da ngay ñëw wax ma bàyyi sama yitte yëpp daga pour ñëw fekkee ko ngir moom parce que nit bu la déggee il faut nga woon ko yëg ni nga yëg ko ni ma la yëgee moom dafa yëg moom lu ma jàpp dama ciy jàpp lu mu bëgg dama ko bëgg ci moom laa ko gisee xam fii mooy suñu kii amul loo xam ni muy def du ma ko yëg mosuma ko def dara mu métti sama doom musu def fii dara mu métti am na ay jub musu dégg fii dara mu métti kooku nag mu taxee am ku mel ni yow ku baax mel ni yow bu tabee mel ni yow woo ko fii ñun di ko fekkee ñu ñaanal yàlla moo koy may yàlla leen amiin ak daawaana alhamdulillah assalamu aleykum wa Medina Ndiatbe on calminama onon fof on jarama on jettama on mbiyama jarajef teddi yooɗi président Khalifa ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant di la jox sa wàccuwaay vraiment nga gàcce ngaalama président ñëw nga sa kër ñëw nga sa commune ñëw nga sa gàlle ñu la wax bismillah fii sa gàlle la vraiment ñu ngi lay jaajëfal sa délégation bi tournée bi nga entamé mooy mottali yéene yàlla yéene bi mot incha allah te xam naa ni incha allah ak jeunesse bii nii ak jigéen yii nii yéene bi dina mot incha allah man damay jaajëfal sama mag sama kilifa mooy Mokhtar bi parce que moo def nii moo engagé donc discussion bi ba am lu ñu am ra tey ba ñëw fii nii vraiment dama koy féliciter di ko remercier aussi Makhtar bi courage yal na la yàlla fay et aussi di remercier suñu kilifa bi Thierno Amadou Seydou Ndiaye aussi koo xam ne depuis bu ñu yéegee dañu fi ñëw dañu ubbi yoon yi xam vraiment yi bismillah ñu si kër gi ñu waxtaan ñu njëriñ réew mi xam nga daa gis si yow loo xam ne vraiment day yóbbu dëkk bi ci kanam loolu tax mu ñëw pour waxtaan ak yow tey yoon bi dafa gudd nag vraiment loolu tax bëgguma guddal wax bi ñu demee ci kanam incha allah dinaa jox parole foofu noonu mu waxal ak yow incha allah wax la sa délégation incha allah merci beaucoup merci. ñu neexul luy jooy
mu ne dama lekk njogonal yaayam ne ko bul jooy saa yu ma aayee dangay njogonal nga muccaat saa yu jëlee réew mi da ngeen di njogonal da ngeen di muccaatu def li nga xam ne neex na parce que Seydi El Hadji Malick Ndiogu Ousmane Sy duma commentaire parce que kii moom xam ngeen fu mu jaar ku déggul Khalifa Sall nekkul fii ci Sénégal kanaa ko juddoowul kay ku juddoo kay dëgg ko juddoo ba mu am juróomi at dégg nga Khalifa Sall balaa muy bëgg réew mi am na lu mu joxo am na lu mu yoroon te lu mu yoroon jaarane ko ci am na sëriñ bu dëkk Dungel gay Dungel fii moo ñëw tabax këram benn doomam moo ko wax ma ko de nopp amul omb Seydou Seydi Amadou Khalifa Abdoulaye Thierno Mamadou Hamidine Ibra Seydi Hamé Birane ko mbiɗa mbaɗe sese noon oɗo noon kisma komi fayinoɗomo o salmini kam salminango gandu kono komi payinoɗomo sunu dom bayam bu ndaw mooy silmoro bayam mooy baabu kudeeje penne bandel sire cawa lu jëkk assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ceerno Amadou Seydi nuyu na leen ñu ngi nuyu mbooloo ñi fi nekk yëpp nuyu na leen góor ak jigéen mag ak ndaw ci turu sunu mag mu ñu yoral kàcci bi mooy Alhaji Adiya Mamadou Amadou Elimane Hamidine Ibra Seydi Hamé Birane Issa Demba Galo Gayna mooy Alhaji Sabbe Ndiaye eɗen mbisno président Khalifa Sall ñu ngi lay wax bismillah le futur président de la République Khalifa Ababacar Sall ñu ngi lay wax bismillah fii ci Medina Ndiatbe yo andu kam o ari koye ɓismu makko e famille makko na nga xam ne nag ci say njaboot ci say famille nga ñëw fi kadi wona kanko mu ne du yow rek kanko e ɓe wardi yow ak ñi ngay àndal bamaranke yi nee na oɗo ceerno ganaar boo déggee ganaar dunku yi ci dunku yi lay àndal yow nag yaay ganaar bi waaye ñi lay topp oɗo bas ba o wi oɗo bas ene moƴƴi noon kono ba o kam moƴƴani bas ba eyyi ko musidɗo o wi mune harit la koto France o jooɗi mo ngi yalla mun ko toglo France kanko jokkidirimi e waji moom moo leen jokkoo yeey oɗo Aliou Dia nee na Aliou Dia gandam koye wuuro he o jeeya na ngeen xam ne fii ci dëkk bii la dëkk en ɗam meɗen ɗam fof ñu ne suñu njaboot yëpp e makko jiidi ak moom ñoo bokk kanko e ceerno Sada Ndiathien mu ne moom ak ceerno Sada Ndiathie kamɓe jiidi ñoo bokk kanko e ceerno nerno kadi Amadou Issa moom ak ceerno Serigne Amadou Issa Ndiathie kamɓe jiidi ñoo bokk kamɓe kadi koddi to Grand Yoff ñoo dëkkandoo ci Grand Yoff oɗo président Khalifa Sall o wi président Khalifa Sall mu ne président Khalifa Sall eyi Allah min joom suudu mawnam mo jiiɗimo yummay baba jabaru magam bi mu bokkal ndey ak baay ene inniri ko ene inniri ɓiyum ene wiye Rama Sall ñu ngi koy tuddee doomam sa rakk bu tudd Rama Sall joom suudu mawno o wiyete ko Medina Sall jabar magam bi Medina Sall tudd ko ɓi ceerno Ousmane Sall kooku doomu ceerno Ousmane Sall ndemin kaldi mu ne bi ñu waxtaanee naani ɓe noddi kam ɗo sànq woo na leen ɓe mbi ganda noon ñu ne nga xam nag ko en ɗam min arata e maade sunu mbokk sunu njaboot sunu lépp ñoo ñëw ci yow kala ko mbawɗon jaggande ɓe lépp lu ngeen mënoon jàppale ko jaggande na ngeen ko jàppale ɓe cife bam makko ah sifa noon deni métti am lu ñu wax si baayam bam makko wiyete ko Mbaye Sall o wi baayam mu ngi tudd Mbaye Sall Alaji Mbaye Sall ɓe kamɓe fof ɓe ceedima kamɓe fof seede
nañu tawi o yiyaaka jama bu ñu la gisul jàkk taw alaa ɗon walla da ngay nekk da ngay def voyage rek mbaa da ngaa wopp loolu sa ndëkkandoo yëpp ñoo ko seede ko heddi ko lu des nag moom am na programme pas koye leydi Sénégal programme bi nga xam ne bu jëy ci suufum Sénégal ci réewu Sénégal ummitinde leydi ndi pour maanaam yëkkatim réew mi timmitinde remooɓe mottali maanaam béykat yi e ɗoftude ɗumen encore di leen gunge e duusde ɗumen encore di leen gunge encore o wi ñun ñoom ñooy béykat yi komin awooɓe ñoom ñooy nappakat yi komin aynaaɓe ñoom ñooy sàmmkat yi wonko min jiɗi am na lu ñu bugg de min jiɗi lu ñu bugg ko leyɗele amen ɗe sunu suuf yi ɗe ligge ñu liggéey ko ɗe liggoree ñu liggéey ko e jeyi ak sunu moomeel min jiɗa leyɗele amen ɗe bugguñu sunu suuf yi ɗe ligge ñu liggéey ko tawa tokkide ɗum ko bayirde foye ñu jox ko bailleur fond Angleterre naɓe walla Japon naɓe walla bugguñu daal ñu jokkoo daal lu ñu li wolof ñay di wax doxam ndeyam ni ñëw fii ci réew mi nangu maanaam suuf ji di ci liggéey. min jiɗi ko baɗowo min accompagné ñu ngi bugg kii fii di ñëw di ñu accompagner di ñu gunge. o ɗofta min di ñu gunge waaw. o holla min holɗo min jiɗɗoto holɗo min mbaɗirta ma woon ñu nu ñuy liggéey nu ñuy war a liggéeyee suuf si. emin jakori ɗumen am nañu yaakaar loolu ci jiw. ɗum noon ko to banggue cellal loolu nag ci bangi ci côté wér-gu-yaram accee tan min komi Haalpulaar on paama tan mi wi ɗon wolof Haalpulaar yon paam ɓoy tan waɗa raayi ñun ñu ngi suivre say liggéey kono o anda nga xam ne nag min kadi mi nande inde makko moom bu muy njëkkee dëgg sa tul ene haalanami haala programme makko mu di ko wax sa programme taw wona ko jiyanmi e média ji ɗi amul bokkul ak lu may gis ci média yi ko Mamadou Issa Ndiaye Mamadou Issa Samba Dieng moo di buuf kam arani ɗo min tiila fii la daan ñëw kadi o ligganimamo ɗo Mamadou Issa moom liggéey na fii par ce que o waɗi ɗo gueɗe kewɗe def na fii lu bari taw koye inde makko ci say tur o waɗi ɗo organisé tournement ji def na fii ay organisation tournoi pour sukaɓe pour les jeunes o ummo Dakar jóge na Dakar o adda moyen makko mu indi moyen o waɗa ɗum ɗo e wuure def na fii e inde makko Khalifa Sall e inde ci sira tur Khalifa Sall ummade hanki faade hannde démb be léegi ɓuuri 18 appel ko noddimi ëpp na 18 appel fukki appel ak juróomi ñett omo wiyami yomi tiiɗo mi toppoji même léegi mu ne nala toppatoo o noddi kam nane o wi o haalde makko mu ne woonala sànq nee na waxtaan ak yow kono noon jotodira amen wonata makko ɗum min mais seen jokkoo nag jóge wut ci Mamadou Issa Allah rewni ɗum yàlla mu ngi koy jaarle e juuɗe Abou Sall ci loxoy Abou Sall jeeya ko Ciloñ Abou Sall Ciloñ la dëkk jooɗi ko France mu ngi toog France kanko jokkodiri me oɗo Abba Sall kanko jokkodiri may Abba Sall o Bas Ba Bas Ba o Lassana Kanté nde o haalnimi haala Lassana Kanté nde woni Tamba de o wi nde bumi ko wako Lassana Kanté bo mu ngi Tamba o haalanimi haala Aline Dia o mo wako Aline Dia kono oɗo Aline Dia ko kilifa Dia Aline Dia bi ngay gis nag kilifa la ko neɗɗo joom konngol ko am kaddu la ko neɗɗo gomɗo ko ñeme dëgg la ko neɗɗo kadi mo ngannduɗa kala ko haala makko ɗum woni lépp lu mu la wax ci moom loolu ci moom la nekk loolu mu ngi ci moom mbiyatma tan ko bisimilla mum ñu ngi lay wax bisimilla ko heddi ko lu des nag mi en jeewri dinañ waxtaan ko poɗɗen wadde ko fof lu ñu war a wax ɗum fof men mbaɗ ɗum dinañ ko def inchallah ene wayno waɗama ha pari dafa mel na sax def nañu ko assalamu aleykum wa rahmatullah on a jaara dafa mel ni ñu ngi waaw bon nag gisee ñu julli ñu soog a